xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ji ak ñun chaîne bi di Buzz 221 HD. Ousmane Sonko ak waa Pastef tey jii ci Touba la ñu war a xëy ginnaaw ñaari fan yoo xam ni Pastef Touba ñoom ñoo ko war a amal waaye jaari la ci inauguré ab siège boo xam ne Pastef Touba ci boppam ñoom ñoo ko daal di am ndax jàpp nañ ni fañ nekkoon a nekk ndaaxat loolu yi moo tax ñu woote ni dañ koy inauguré waaye ñu invité waale le leader du parti Pastef Ousmane Sonko mu war a ñëw ci loolu tamit war na fay def ab déclaration ci siège bi nga xam ne moo di siège bu parti Pastef waaye ci loolu yi ki nga xam ne moo di Abass Fall Fadilou Keita Bassirou Kébé ak kilifa yu bari ci Pastef annoncé nañ ni ñoom ñi tamit dinañ ñëw ci xew-xew bi nga xam ni war naa am ci dëkk bu sell bii di Touba. ñu boole ko nag ñaari fan lay doon yoo xam ne Pastef Touba dina ko amal ay activité bokk na ci am mayam deret moo xam ne dinañ ko amal ci seen siège bi nga xam ni moo di siège bu parti Pastef te ci loolu yi ñuy wax ni seen objectif bokk na ci ñu am junniy poche yoo xam ni day def deret ngeen ñaar ci mën a jàppale ñi nga xam ni dañ koo yittewoo waaye ci loolu yi bokk na ci ñaanal yi nga xam ni ñoom ñoo jiitu ci projet bi waaye bokk na ci tamit wër goo xam ne Ousmane Sonko war na koo wër département bi ànd ko ak ñoom loolu kon bokk na ci ndaje mi nga xam ni daan nañ koy woote Cheikh Thioro ak i ndawam war a dalal l'ancien premier ministre nekk président de l'Assemblée nationale Ousmane Sonko fii ci dëkk bu sell bii di Touba ci am ndaje moo xam ni ñoom ñi daan nañ koy woote woon ñoom ñi nga xam ni ñoo bokk ci parti bi nga xam ni moo di Pastef ci loolu yi ba tey dañuy jàll ci beneen xibaar. dawalkatu moto bii di wuy tur Omar Faye lañu étranglé ak corde daal di koy abandonné ginnaaw bi nga xam ne faat nañ bakkanam ci àll bi nga xam ne moo jógee lool li fa lañ ko bàyyi mbir mi ngi xew le 3 juillet 2026 ñetti nit la ñu teg loxo Abdoulaye Diouf Ibrahima Diallo ak Alioune Lo ñoom ñii day brigade de recherche bu Saly moom moo leen teg loxo ngir faat bakkan ak préméditation waaye ak càcc goo xam ne daan nañ koy def enquête bi nag daan nañ xam ne ni victime bi ci boppam dañ koo attiré ci ab prétexte woon nag benn course bu ñu soxla woon ci moom ginnaaw bi ñu daal di koy faat sàcc motoom daal di koy démonté jaayaat ko ñaar ngeen abonné activé ko notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.